bismillahi arrahmani irrahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yu tedd yi ànd ak ñun ci seen chaîne bii di Benno 28 ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara fas yéene ñëw àndaat ak yéen ci seen jataay bii di xelalante ci sunuy comportement xelalante ci tolluwaayu réew mi xelalante ci li ñu bokk te mënuñu koo séddoo di ko doore nag ci inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin dha'iqatul mawt kenn si njabootug lislaam kenn si ñooñ daara kenn si njabootu xaadim rasul di sëriñ muxtaar jenn yàlla dogal mu wuy ji boroomam mu di aw metit waaye lépp ñu delloowaat ko ci buur bi subhaanahu wa ta'ala sëriñ muxtaar jenn nekkan koo xamee ni yoonu murit wépp mën nañoo seere ci moom umma islamiya mën nañoo seere ci moom naam mën naa am aw fanam gàtt na ngir yéene joo xamee ni si jullit yépp rawatina ñooñ dara amoon nañ ko ci moom waaye nag aw fanam gàttul ndax liggéey na fi liggéey boo xamee ni du fayati ba ilaa yawmi diin tasaaroo xibaaru wàccub liggéeyub sëriñ muxtaar jenn nekk ngëlëmte ci àddina bépp rawatina nag ñooñ dara amaana sax doomu aadama du toog mukk di xalaat ci moroomu doomu aadamaam ak teel a wàcc liggéey waaye nag sëriñ muxtaar jenn mii da cee rawan ngir juboo gu mu juboo woon ak ñépp buntu kër sëriñ Tuubaa yépp mu am fa wàccuwaay këri diine yépp mu am fa wàccuwaay dund alquran te di ko dundal tasaare xam-xam tasaare boo xamee ni si fa tabarakallahu yaatu na lool sëñ muxtaar jenn yaakaar naa ni ñun bi ñu ko xamee yàgg na lool waaye nag ci dimbali doomu aadama yi ak wax lu baax kenn ku nekk jàpp ni sëñ muxtaar jenn mii yow rekk yaa ko féetewoo wa illaa yow li nga ci am kenn amu ko ci yaakaar naa ne ku gis li mu am ci at dem këram gee gis jumaa jamu fa tabax ak na mu dundale koñ ba dem ci daaraam ju am solo jee muy daaray maam awaloo nga xamee ni tey teere rek mën naa ni ay milliards mën na ko cee am tabax ba la mu fa financé ci xaalis lépp ngir tasaare xam-xam la mu fa def ci ay jumtukaay centre de formation bi nga xamee ni si def na ko fa wax ni dafa yéene fub dongab daara jógeeti man faa jaar ba mën a am xam-xamu àddina ba boo génnee am liggéey dem ba ni lépp luy bànneex am naa ko li ma desee mooy alquran ak sagal alquran ak yëkkati alquran nga gis école yu mag yi nga xamante si ñoo fi nekk ak daara yi nim ci daan defee alalam daara yu bare ci Sénégal Serigne Muxtaar Jenn yàgg na fa tabal loxoom waaye bari na ay doomu aadama yoo xamante ci itam sëriñ muxtaar jenn daan na leen ndimbali boo xamante ci ñoom ñaar képp ñoo koy xam moom ak ka mu dimbali te yàlla képp tax am yitte lool waaye jaxasoo ak mboolem buntu kër njabootu sëriñ Tuubaa yi bu yàggul rek ñu gis teewaayam ci kanam sëriñ Muntaqa Mbakke xalifa général kullu murit ak liggéey bu am solo bi nga xamee ni si moom la doon wan Cheikh Mouhamadul Muntaqa loolu di arfaan ju rafet waaye taxawaayam ci àddina ak kaddu yu am solo yoo xamee ni si daan na ko yëkkati moom Serigne Muxtaar Jenn waaye jaxasoo gu mu jaxasoo woon ak ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew mu am fa wàccuwaay wu rëy ci taalibe Serigne Touba ya fa nekk ak ay autorité rawatina ci réewu Afrique yi kooku yaakaar naa ni bu ñu demee ba ñàkk ko du ñu mën a wax lu dul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Serigne Muxtaar Jenn liggéeyal na alquran loo xamee ni tey alquran dana ko jooy liggéeyal na xam-xam loo xamee ni tey xam-xam dana ko jooy liggéeyal na l'humanité loo xamee ni tey l'humanité dana ko jooy sànkul ak dundam fawewul ak dundam xamoon na li ko fi bàyyi mu nekk ca muy wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin tey nag sëñ Muxtaar Jenn wàcc na fekk na maam Cheikh Issa Jenn waaye fekk na Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul fekk na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooñu ñépp tey dinañ ko mat seere ci kanam boromam
ngir taxawaay bu rafet boo xamee ni si fa tabarakallahu taxaw na ko ci wàllu xam-xam liggéey na ko ci wàllu xam-xam gindi na ko ci ay doomu aadama mu bàyyi fi nag naal wu diis lool woo xamee ni si yenu ko dana metti waaye yàlla subhaanahu wa taala lu mu def rek moo xam la tax mu def ko waaye sëñ Muxtaar Jenn day bàyyi na fi naal woo xamee ni bàyyi na fi liggéey boo xamee ni yenu ko dana metti lool ndax waxuma ku ko man am nañu ko man waaye xol ba mu ko doon def ak yéene ba mu ko doon defe di recruter ay enseignants di recruter ay professeurs yor ndongo ñi teg leen siraatal mustaqim bépp moyen boo xamee si aaje woon nañu ko mu leen koy defal nga xamee ci tey bokkat na ci daara yi gën a moderne ci réewum Sénégal te lépp ci poosam la ko daan lambe di ko ci def ngir yàlla ak jëmmi alquran jëmm jooju mbokk yi bu fekkee ne tey ñàkk nañu ko alquran moo ñàkk ñoo ngi koy ziyaara mboolem njabootug maam Cheikh Issa Diène di ko ziyaara mboolem njabootug alquran waaye di ko ziyaara mboolem yoonu murit gépp di xam ne tey daara ñàkkati na kenn gu dëgër daara ñàkkati na borom pëstéef daara ñàkkati na borom yitte daara ñàkkati na koo xamee ni si xam na li ko andi woon ci àddina te mu nekk ca ba mu mat sëkk waaye daara ñàkk na awakaam daara ñàkkati tey koo xamee ni si ci daara la daan xëy ci daara la daan gont Serigne Muxtaar Jenn mën naa am fan wi gàtt na ci wàllu zahir waaye nag liggéeyal na lislaam loo xamee ni nit dund na téeméeri at te li Serigne Muxtaar Jenn liggéeyaloo ko doomu aadama moom lépp luñ ko mën di waxal bañu ni tabax na ay daara tabax na ay école tabax na juma kookee mën nañu koo seereel ak gëm yàlla mën nañu koo seereel ak ragal yàlla mën nañu koo seereel xam gu mu xam ne ëllëg dana fekk boromam subhanahu wa taala kon Serigne Muxtaar Jenn kàddu gi benn la yàlla bu ko cat jiitu ci biir bàmmeelam yàlla bu ko cat jiitu ci biir bàmmeelam fa tabarakallahu noppal na ñëpp noppal na ñi mu nekkalan ci àddina waaye ak deme na ma tem noppal na ci ñëpp tegu ci kenn benn coona yàlla na noppaloo noonu ci biir bàmmeelam te yewwoo ci kanam Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ñuy sàkku na ko ñëpp ñaanal te xam ne jàmbaar dem na murid saadix dem na ndaw lu dëdd woon àddina dem na ku bëggan xam-xam dem na ku mën na dimbalee doomu aadama yi te yàlla képp tax dem na muy Serigne Muxtaar Jenn kon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yàlla nañu ko yàlla fayal ci barkeb Xaadimu Rasul wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu